ngeen jëf njëg yi ñuy wàññi ci réew mi l'observateur ne nañu bu luyaas bi moom day xaar ubbi l'observateur njëgu luyaas bi bu dee wàññeeku ci réew mi déwén lay doon maanaam benn fan ci weeru janvier 2023 ci lañ ko bëgg a tàmbali dogalu wàññi njëgu luyaas bi yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne bañ mu demee ni mu demewoon 2014 moo tax dootuñu ko defub décret ab loi lañu koy def ministre Abdou Karim Fofana porte-parole gouvernement bi di ñu leeralal ci yéenekaay bi li tax ba état bi bëgg koo def ab loi au lieu de décret nee na bu ñu ko jaaralee assemblée nationale càmbar ko fa woote ko fa ci lay ëppëb dayo li jéggi dayo libération nee nañu mooy lu tukkee ci rapport audit bi ARMP autorité de régulation des marchés publics def ci marché public yi ak ni ñu tëddee ci réew mi 2020 ak 2021 ay njuuj njaaje ki tappale ki léexóor yu dul jeex feeñ nañu ci marché public yi ci réew mi ñetti milliards ak genn wàll yu kenn contrôlé wul la ñu gis ca piment ndax nee nañu secret la Moussa Sow mi jiite commission des marchés ba foofee yéenekaay bi nee nañu lu ko neex la fa def dafa tappale ba xolam sedd bañ na ko ba ay entreprise yi boppam la tànn ngir DRP yi ca DER délégation à l'entrepreneuriat rapide bari na ay marché entente directe yu fa am bañ leen waxee dañu ne secret défense la fa yëm ñu bari nag rapport bi nee nañu moo di marché gere bu toll ci 715 millions gi ñu jox cabinet Atepa ca mairie bu Ndakaaru it ñoo nga fay tudd maire ba fa woon di Soham Wardini ak njuuj njaaj gu toll ci 2 milliards 379 millions Abdoulaye Timbo ma ca mairie bu Pikine ak Abdoulaye Baldé ma woon ca mairie bu Ziguinchor Libération nee nañu rapport ARMP bi wax na ay mission d'audit yu fa demoon yu fa gisi tappale Abdoulaye meneen mu di Abdoulaye Bibi Baldé ma jiite woon poste moom ba fa auditeur yi demee di auditer dafa jël document comptable yeeg yu financier nëbbu leen ko lu ne fang dee su ko jeex délégation à l'entrepreneuriat rapide di DER journal Les Échos nee nañu ñoo xadd kaaba gi ci yorinu bon ay marché entente directe ak ay surfacturation yu dul jeex lañu fa gis fa la ñu gisee ab moniteur enregistreur Atomos Ninja buy jar 356 000 ñu facturé ko ba ci 15 millions francs CFA ñoom waa DER dem nañu ba xamatoon lu ñuy wax mujj gi buñ leen laaj duñu tontu ndax dañu naan secret défense la enquête dina kay wax ñu ne ci le rapport bu ARMP bi wax njuuj njaaj yi am ci marché public yi ci jamonoy coronavirus gi ci la gaay yi profito bokk na ci ñuy épinglé pharmacie nationale d'approvisionnement ak ministère éducation nationale agence de développement municipal di ADM ak AGEROUTE enquête dina kay nee nañu ñooy ñi nga xam ne bañ leen audité lu dul gongo gisuñu ko ci seen doxin bu leen moyen ñeneen ñi ñu contrôlé yépp ay gan lañu yu yeew yu bëy ngan gi sëriñ Abdou Karim Mbacke Falilou borom Makarimal Akhla amal keroog dimanche ca Kayar mi ngi ci xët mu njëkk Source A coow la fa am dox ci diggante kilifa yu usine bii di Barna Sénégal ak lenn ci askanu Kayar wii bañ usine ba sampe fa yéenekaay bi nee nañu coow loolee la sëriñ bi demoon doon fay moom sëriñ Abdou Karim Mbacke Falilou ñaar ñoo ko yëkkati woon benn moo di ñaanal Babacar Diallo directeur général bu Barna Sénégal ñaareel bi di waxtaan ak askan wi ngir ñu dellu si seenum xel xam ne usine fabrication d'huile ak farine de poisson boobee ñuy def ca Kayar njariñ rekk lay doon ca dëkk ba njariñ rekk lay doon ci askan wi njariñ rekkit lay doon ci réew mi sang ba ca Ndindi xamal leen ne ci jamono ju métti la ñu nekk nit ku ñëw cib dëkk am xalaatu investir ay milliards ci dëkk ba ngir loo xam ne bu taxawee dana law ba téq ñëpp ciy ngëneel nit ku ni mel dañu ko war a jàppale taxawu ko waaye kenn waru koo xeex baa ñu koy xalab Source A xamal nañu it ne usine bi waral coow li ñu naan ko Barna Sénégal léegi soppi nañu aw turam Touba Protéine Marine la tudd confrontation mu di téesante ci wàllu yoon ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr journal L'Info nee nañu dana am bu changement dernière minute amul Ousmane Sonko ak Adji Sarr danañu bokk toog ñoom ñaar ci bureau doyen des juges talaata juróom-benn fan ci weeru décembre yéenekaay bi nañu Ousmane Sonko mi doyen des juges mujjee déglu moom ma ngay wéy jàpp fa mu jàpp di wax ne li ñu koy tuumal ay complot la te joxe ne yi koy firndeel ci jamono jooju ndaw sii di Adji Sarr mi ngi ngoy fi mu ngoy di wéy di tuumal Ousmane Sonko mbiri viol l'observateur nañu moo taxit talaata ji Ousmane Sonko ak Adji Sarr war a daje ci bureau doyen des juges talaata la jot lu ne mën na caa xew la xewoon ca salon Sweet Beauty ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko Le Quotidien nee nañu moom la ñu yeggale ji ca kanamu doyen des juges Vox Populi nañu film bu Sweet Beauty bi moom la ñuy dem tegalaat ko doyen des juges mardi juróom-benn fan ci weeru décembre bu 11h jotee ca la ñu leen convoqué ñoom ñaar ngirub confrontation Source A dañu xamal leen njiital parti Pastef di Ousmane Sonko amul choix fu mu jaar de muy ji lu ko may Maham Diallo mën na koo dóor ab mandat dépôt yéenekaay bi bind ne muy Sonko di ndaw si ko doon maase Adji Sarr di seeni avocat ñoom ñëpp jot nañu seeni convocation nomination mu di ak pal journal L'Info bind na ci xëtamu njëkk ne Mamadou Lamine Massaly falu na moom la ñu def démb PCA bu office national de la formation professionnelle joueur professionnel yu Sénégal ya ca Qatar ñoo ngi daanaka ci mboolem yéenekaay ñu xëyandool bokk ci ñoom L'As mi xëyi ci ñoom ñetti footballkat yi mu gis ne yëngal nañu tañeer bi mu di Iliman Ndiaye di Pathé Ciss ak Pape Gueye stade yéenekaay tànn ci ñoom footballkat yi ñi mu jàpp ne ñoo tax ba Sénégal jàll premier tour ki dul bokk ci deuxième tour bi mu di Idrissa Gana Gueye ci match bi Sénégal war a football ak Angleterre Record yéenekaay xëy na ko ci xëtamu njëkk moom Gana Gueye la ko fa yóbbu mooy dafa bëgg a xam ginnaaw Gana du football ndax ñaari carton jaune yu mu am kan moo koy remplacer suñu digg ak Angleterre